أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar tey nuyu mboole seen daara xidmatul xadim bi nuyoo boobu law na ba teq bépp jullit bépp murit tey ñaan yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm ak fu ngeen mën a nekk ak ci lu ngeen mën a nekk ak fu ngeen nekkee ci àddina bi ñaan yàlla defal nu jàmmam ak xéewalam ak suturaam ak wërsëgam ak ñeewanteem yu ànd ak yërmande ak njëggal noo ngi ñaan sama borom barkeel leen barkeel barab yi ak njaboot yi barkeel koom mi barkeel lépp lu nu laal te sàkku ci barke seen mbokkum taalibe Aidara Mbacké seen mbokkum jullit moo leen di nuyu te di leen ziar te di leen fàttali lu ngeen fàttewut tam bokk koog yéen séq koog yéen muy sama bokki donga yi ma bokkal daara ji di xidmatul xadim ci sunu jaayante ak sunu taxawaay ci lu jëm ci addiyey jumaay Sëriñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii di jëwrinam te mate ko sëkk soñña ko ci lu ko gën a dolli ak dëgër akub taar lu gën a tax tamit mu gën a dëppoo ak changement climatique beeg lépp lu caaju rek bi maanaam mu gën a am résistance ndax alkaabatul musarraf sax ku nekk xam na ne yeesal nañ ko ay yoon alquran tuddal nañu ca benn rek wa is yarfau ibrahima alqawaida min albayt wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim kon nag sëriñ bi woo nañu ca nu wuy ji ko ci ànd ak moom ci néeg boobu nga xam ni ku fi mën a teewal fi sëriñ bi te soññe ci yàlla na nga fi yàgg te wér waaye ñi jiitu te defoon ci seen ñaq def ci seen coono ak seenu soññe ak murit yañ ko àndal ak gaa yu baax yi amu ci kenn koo xam ne bi nga fi jógee ñuy yoonal sa ginnaaw jël nañ lu bokk ci jumaa ji yóbbu sa kër di ko seddal sa njaboot kon loolu alal la joo xam ne ñëpp a xam ne symbole la ci yoon wi waaye néegub yàlla la tudd kon sëriñ bi bu woote woon ci néegi boppam yi waaye daa woote ci néegu borom bi subhanahu wa taala ci lu ko gën a ñoŋal te buñ fa wootee kat nun ñii di jaami borom bi rek ñoo fay wuy ji kon it saytu ko bam mel ni mu war a mel wàññiwul dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellu siwaatoon jamono ci zahir dana gis jumaam ji nim ko bàyyi wute nag nam ko bàyyi woon su dellu si woon ci masjidul haram dana gis ne lim fi bàyyi woon ak li fi nekk te loolu kat weesuwul lu dul bàyyi fay jëwrin yu ko mate rek ñu taxaw ginnaawam lu mat a def nu def ko ba ñaari barab yooyu nga xam ne ñooy barab yi gën a tedd ci amakinul qudsi yi da ngay gis ne ay jëwrin ñoo ko jëwrinu ba defar ko anam goo xam ne gu mucc ayib la ba taaru biiram bi mu am ko ci taaru bitti loolu yi Cheikh Muntaxa xam ne bu masjidul haram jiitoo masjidu nabawiya topp ca masjid bi dana ñëw mën a nekk royteef ci masajid yooyu ndax it yàlla moo ndawut te néeg yépp yàlla lañ ko askanale kon nag mu soññu ñu ci waaye soññu ñu rek soññu boo xam ne dañuy yam ci atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum bëgg a digle lu baax tere ko suñ bopp kon maa ngi soññi ñu ma bokkal daara ji di leen wax ni sëriñ xaaditum borom Daaru Muxti soññ na ci lu jëm ci liggéeyu jumaa jooju nañ ci taxaw defe naa nag
liñ waxoon ne murit bu ko mënta bokk ci daara xidmatul xadim na ko def. man moom def naa ko ba yónnee naa ko ñañ wax ne ñoo koy saytu, yónnee naa leen ko. di wax ne tamit keneen koo xam ne def na ne man mbaa mu nar a def ne man na ko yónnee ña koy saytu. maa ngi wax tamit ne bu ma kenn yónnee dara lu jëm ci jumaa ji, bu ko kenn yónnee ci sama téléphone, bu ko kenn yónnee ci sama tur. bu kenn ne jege na Sëñ Aydara tamit bañ nañ ko yónnee ci turam mbaa ci téléphone am. am na ci daara xidmatul xadim ñoo xam ne ñooy saytu loolu. ku bokk ci daara ji xam nga leen, xam nga ne ñoo koy saytu. jëwrin Biram, jëwrin sëñ Babacar Njaay, jëwrin Ilimaan nag ñoom ñëpp rek jëwrin yi. bu dee nag ñi nga xam ne dañoo aju ci kër Cheikhul Murabbi yi, ñoom it jërul ñuy ñëw ci man, nañ jaar ci seeni Cheikhul Murabbi, seen Cheikhul Murabbi yi xam nañ fañ koy jaarale ba mu yegg ca ñay saytu loola. waaye man daal sama sas joxe naa ko. wiñ tobbiloon muriti daara ji man joxe naa sama was. sama doomi bopp yi ak soxna yi tamit nee na leen bu leen yafuus, ndax maay doomi sëñ beeg maay soxna sëriñ bi, teewute liggéeyal yàlla. ginnaaw na ngërëmal yàlla lañ ciy sàkku, sëriñ bi joxoñ nu ko nu di boroomi xel te xam xel ne manees na ci amee ngërëmal yàlla. loolu yi moo tax, ndax kenn ku nekk ci nun kat léegi-léegi mu def ci boppam loo xam ni leer na ko naññ ne woote nañ ci yàlla ba tey mu dégg ko te mënu ko ca. suñ téléphone yu seer yi, suñ mbubb yu seer yi, suñ dàll yu seer yi, suñ oto yu seer yi, suñ kër yu seer yi, ndax mën nañ ko ci borom bi subhanahu wa taala wala ci wooteem. naka jekk tamit kenn jiitu ci xare yi ak jihaad yi, mbooloo ma topp ca mu yor kàddu ga. Sëñ Muntaxa nag mat na sëkk jëwriñ Sëñ Tuubaa. lii munu woote wut ci boppam, waaye daa wooteel maamam ci li maamam woote muy jaamu yàlla ak liggéey. kon nag nañ ci farlu bu baax, kenn ku ci ne lañ ko sant mooy na jaamu yàlla, nay liggéey, nay sàkku lu lew. loolu yi nga xam ne moom lañ doon sàkku muy lu lew, mënees na caa sarxe, mënees na caa génne asaka. luñ ci bëgg a def mën nañ ko ca def. sëriñ bi nag dafay wax ni jumaay Sëñ Tuubaa ji la bëgg a yeesalaat, te ku ne xam ne ne jumaa ji moom joxoñub Sëriñ Tuubaa la. kon nag nu nit lañ fàggu ci lu lew nañ fas yéene génnee ci suñu ñaq tàbbal ko ci. ndax kat buñ daje woon ak ba ñu toji xeer yi ca ndokk, nun ñi ku ci nekk war naa dem ba bu ëllëgee mu mën a wax ne nangami xeer de indi naa ko ci jumaa ja barkeeloo ko ci liggéey ba. jamono di dox ba li nit ñi daan def bu njëkk léegi ay machine a koy def. kon nag koom-koom bi jëfloo machine yi rek moo fi des. kon nag nañ ci farlu bu baax. ki ñu tuddoo di Cheikh Ibrahima Faty day ndigal musta jóge Sëñ Tuubaa ñëw ci moom delloog loxoy neen. kon nag nun ñi ñuy tudd Cheikh Ibrahima Faty war nañoo ñeme addiya lool, war nañ koo ñeme lool, waruñu koo ragal. waxuma ñeme addiya waaye dañoo war a man ci addiya, waaye kenn waruñoo man ci addiya. kon nag loolu nu farlu ci, ndax borom daaru lu gàtt-gàtt am na junniy murit yu nekk, bu ko nekk defee milliard la. am na ñaari junniy murit yoo xam ne mën nañ ko nekk 2 million wala 1 million. loolu nag misaal la rek, waaye teewul nun ñii di daara xidmatul xadim nun daal suñu yitteeg suñu taxawaay mooy nañ fas yéene nun it jumaay Sëñ Tuubaa ji ci ndigalu sëriñ Xalit mi fi nekkal borom Daarul Muxti nun it nu saytu suñu addiya dem yóbbuli ko sëriñ bi. bu kenn ne bu ma fekkee woon jamonoy ndokk wala bu ma gisoon ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. ndigal a ngi nii loo xam ne wenn xeer la bu mën a jam ñaari picc. waaw, jot liggéeyu mag ña ak jot ca seen yool ya ak bëgg seen cër ya, kenn waru koo def ba noppi di tëdd di nelaw mbaa nga yaafuus. kon nag nu farlu ci. maa ngi leen ci soññi, yéen ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ak fu waay mën a nekk. li ma wax rek maa ngi koy baamuwaat, bu ma kenn yónnee aw sasam mbaalu jëm ci jumaa ji, ndax ñii dañoo sasoo seen sasi coobare. daara ji ne ku man nangam na ko def,
ku man nangam yooyu nag du force, ku man defal, ku mënut bàyyil. waaye ñi manta def daal la sëriñ bi bëgg bu koy am da koy jaaree ci ñooñu ko manta def ko. ñi ko mënut te di ko ñaan te di ko yéene, ñooy tamit maa ngi ñaan sama borom defal leen xéewal ba lu ñëwati te sëriñ bi sàkku ca koomu murid yi dem ca, ñooñe bañ a nekk ca ña féetewoo waaw leen góor waaw leen kumba. waaw leen góor waaw leen kumba am na solo lool, waaye yàlla na yàlla boole ca ñañe wax waaw leen góor waaw leen kumba te mooy ña ca def seenu ñaq. te it nit ki lu mu néew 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 rek am na lu man, kon kenn ku ci nekk la nga man lu néew néew boo ko joxee ña koy saytu donte benn dërëm nañ la ko ca defal te buñ la ko xeebal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.